moo tax jëlee nañ ci ko ñu Abi Maysura ci saaba yi la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dégg benn baat bu koy woo naan ko yaa Muhammad su déggee baat boobu nag nee na day dal di daw ndax miinu ko bañ ko nettalee Waraqatu bnu Nawfal dafa ne ko soo déggatee baat boobu na nga toog bul dem ba dégg lim lay wax lan la mooy li wolof di wax ku la woo demal wuyu ko benn mu wax la wala mu jox la nee nag ba mu génnaatee mu dégg baat ba woo ko ne ko yaa Muhammad mu ne ko labbayk mu ne ko waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw loolu junj bu rëy la ndax kon yonent bi ñaari jëmm la jëmmi yonent bi nekk jëmmi doomu aadama bokkul ak jëmm ji nekk yonent moo tax jëmm ji nekk doomu aadama day wëññeeku seedewaat jëmm ji nekk yonent ne ko seede naa ne yonent nga xam nga bu dee moom bu fekkoon ne benn jëmm la mën na wax ne ashhadu an la ilaha illallah yem fa moo tax ñu werante ndax nit bu juddoo ci lislaam loolu doy na pour mu dugg ci lislaam wala faw bu kàllafee war na baamtuwaat baatu seede yi pour dugg ci lislaam wax nañ ne su juddoo ci lislaam tey pratiquer te gëm jaratul muy baamu baati seede yi waaye li gën a wóor nag mooy bu kàllafee mu tuddaat baati seede yi tuddin bu bees boo xam ne daf ciy jublu même sama baay bu nekkuloon jullit mën na nekk jullit ndax diine bu fekkee ne sa baay doo nga lu ci dugal nag boobu diine wéragul